xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Abdou Mbow di porte parole adjoint ci biir parti bii di APR yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu Abdoulaye Daouda Diallo ak Seydou Sow yi nga xam ne ay membre APR lañ daal di teewee ci dialogue national bi te parti bii di APR daal di tere kullu membre am mu daal di teewee ci dialogue national boobee si li ni mel kii di Abdou Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne Abdoulaye Daouda Diallo ak Seydou Sow ginnaaw bañ daan dem ci dialogue national bi demewuñ foofee ngir daal di teewal parti bii di APR te ne ñaar ñooñee ginnaaw bañ daan amal seen discours wax nañ lu leer que ne teewaluñ parti boobee di APR waaye dañ faa daal di teewee ci seen ndogalu bopp. donc ne ñaar ñooñee seen teewaay ci dialogue national bi yoonu waa parti bii di APR nekku ci te ne tamit du benn sanction bi nga xam ne tamit waa parti bii di APR daal dinañ koy jël jëmale ko ci jëmm ñaar ñooñee. kàddu yooyee kii di Abdou Mbow daal di yëkkati nag képp ku ci amal akum ñàngat di nga daal di gis que ne Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdoulaye Seydou Sow autorité président Macky Sall lañ daal di défier ci biir parti bii di APR. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ci akub parti politique ginnaaw buñ jëlee akub décision te li ni mel njiitalu parti bi daal di koy jël décision boobee day engagé kullu membre bu daal di bokk ci parti politique boobee. donc si li ni mel bépp membre bu bokk ci parti politique boobee bu demee à l'encontre ci décision générale bi lu leer ba am moom mooy que ne dañoo war a daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam te comme ni ñu déggee kii di Abdou Mbow moom mooy que ne du am benn sanction bi nga xam ne war nañ koo daal di teg ci jëmm kookee di Abdoulaye Seydou Sow ak kii di Abdoulaye Daouda Diallo te ñu daal di bokk ci biir parti boobee di APR. te li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne ñaari autorité yooyee daal di nekk ci biir parti bii di APR dañoo daal di défier publiquement président Macky Sall ginnaaw ba kookee daal di jëlee akum dogal en tant que chef de parti ci biir parti boobee di APR. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.